xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne dañu leen di tënkal li fi gën a fës ci ay xibaar. jeune électricien bii di wuy tur A Ndiaye moom mi day taxaw na ci tribunal des flagrants délits de Thiès ñu koy toppee dajale ay données illicites à caractère personnel maanaam kon ay données jàmbur yoo xam da koo dajale ak li ñuy wax extorsion des fonds ginnaaw ab stratégie bu doy waar bu mu taxawal doon chantage ay nit jaarale ci réseaux sociaux yi. bu ñu sukkandiku ci ay éléments yi nga xam ni enquête daan na koy feeñal moom mii nga xam daan nañ koy jàpp day dafa tijji woon ab compte Facebook doon jëfandikoo ab photo ak turu benn xale bu jigéen ngir nag doon amal contact ak ay góor ci fausse identité boobee nag doon na leen proposer ay appel vidéo yoo xam ni mbirum sexe lañ ci doon wane. loolu yi mu leen doon laaj ku ci nekk ci ñoom fay lu toll ci juróom benn téeméer ci suñu xaalis ci essence yooyu nag daal mu leen doon wax ñoom ñi nga xam ni ñoo ko doon woo appel vidéo ñu summeeku comme ni leen seen day juree maanaam dum ci loolu yi ma ko doon enregistré ginnaaw ba mu leen chantage contenu yooyu nag da ko doon jëfandikoo ngir doon leen chantage victime yooyu mu leen doon menacé di wax ni nag dina publier seen ay image waaye ci loolu yi bu fekkee defuñu li nga xam ne moom la wax maanaam jox ko ay koppar ci baar bi nag moom A Ndiaye daan nay nangu ni moo def lu ñu koy toppee ci ëmmu ci nag benn remords daan nay nangu nag daal da ko doon def lu baree bari waaye ci victime yooyu am na ko ñuy wax fàllu moom mii de nee na faux profil bi moo ko nax mu ni jàppoon naa ne nag jigéen laa doon waxal jàppoon naa ne sax maanaam dama doon wax ak sama gel ci loolu yi muy xam ne nag daal moom mii jot te nag def appel vidéo bi nga xam ni waxoon nañ ko waaye yónnee na 3000 francs yi waaye bi mu comprendre nag daal faux profil la ci la supprimer numéro bi daal koy bloqué principal plaignant bi di CSN moom mii day am na doom waaye nag ñëwul ci audience bi bu ñu sukkandikoo ci dossier bi moom prévenu bi nag daal daan nay lekk ci moom 4000 francs CFA ginnaaw bu mu daal koy pièce ci ab appel vidéo menacé ko ni dina diffuser ay images am à caractère obscène conseiller am di maître Fati daan nay réclamer ab somme bu toll ci 1 million ci suñu xaalisu réew ngir réparation procureur de la république daan nay qualifié ay faits yoo xam nag daal jàpp na ni faits yu doy waar la lool daal di sàkk ko ñu tëj waa ji juróom benn weer yoo xam ne da koy tëdd à l'encontre du prévenu le tribunal daan nay amal affaire bi kon am mise en délibéré kon maanaam tribunal ci boppam jëlagul benn ndogal ci boobu la mbir. débat yi nga xam ne dañ ko organisé woon par la JPS de Guédiawaye loolu day ab xeex moo fa amoon ab mbiicoo ak mbaaloo moo tax ki nga xam ne moo di Aljuma Sow daan na ciy def ab communiqué mu ni la débat organisé par le JPS de Guédiawaye loolu yi day wane ni nag daal lu jàmp la ngir ñu daal di tijji aw yoon maanaam kon pour ouvriront tout pour que notre parti redevienne un espace de débat maanaam seen parti ci boppam kon nekkaat bërëb boo xam ni dañ ciy waxtaanee ci wàllum démocratie waaye tam du koy def ci civilisé waaye tamit ak ci li nga xam ni moo cohabite avec la tolérance. ci loolu yi mu jàpp nag daal ab espace la war a doon boo xam ni militantisme bi dañ koy yokku ci wàllum yar ak li nga xam ni moo di kóolute ak ay principe yoo xam ne nag daal dafay nekk ay valeur yoo xam ni loolu yi mooy wane seen ñoom ki ñu doon ci li nga xam ne moo di seen formation politique. mu nag daal li nga xam ne mooy ñàkk yërmande gi moom ak ñàkk jéggalante gi ak li nga xam ni loolu yi mooy pensée unique maanaam daal jàpp ni benn xalaat rek moo war a dox mun nag daal loolu yi moom jàpp na ni du lu jaar yoon ak ay saaga yoo xam ne dañ koy def ak ay diffamation yoo xam ne dañ koy def ak sax ay calomnie maanaam yàq der ci boppam ak fenal nit ñi ngir wane seen désaccord ak ñi nga xam ne seen ay frère lañ wala seen ay sœur bokk ci parti bi mu ni loolu yi nag moom amul place ci Pastef mu ni reflété lañ ci ab système boo xam ni dañ koo xeex neen nag daal amuñu place ci parti bi nii ci état bi mun nag daal kon maa ngi wax sama solidarité ci ñi nga xam ne ay intellectuels organique lañ ku ci mel Ousmane Abdoulaye Baro di féliciter ñeneen ñi nga xam ne ay panélistes lañ en début des divergences profondes qui existent entre nous sur le sens donné à la situation actuelle que traverse notre parti et sur lesquels nous reviendrons sous peu. mu ni mi ngi félicité CPS bu Guédiawaye daal di invité tamit seen ay homologue ñu nekk ci yeneen département yi ngir nag daal ñu daal di topp yoon boobee nga xam ne daal nañ koy commencé. Farba Ngom dafa am base politique bu solide moo tax ñu bëgg ko jaay doole loolu la Babacar Ba daal di wax bu forum justiciable ci ab interview bu mu accordé Sénégal 7 TV le président du forum justiciable daan nay déclaré que si Farba Ngom est toujours dans les liens de la détention mën naa doon kon Farba Ngom bu fekkee dafay continuer kon di nekk ci kaso ba tey dara waralu ko lu ñu ni dafa am ab base politique bu solide ci loolu yi nag daal te ñu ngi waaj di jëm ci ay élection
mu ne nag daal li tax mooy Farba Ngom ci boppam am na ab base politique bu dëgër te élection yi ñi ngi jege Farba Ngom ci boppam nag daal jamono ji mi ngi ñu téye ci kaso ba tey lii mooy li tax kon amul liberté maanaam kon bàyyiwuñ ko loolu daal xamle moom mii di monsieur Ba nag daal daan nay jàpp ni nag dossier Farba Ngom ci boppam am na ab relance boo xam ne nag daal politique la ndax jàpp na nag daal dossier boo xam toll na ci 125 milliards de francs CFA Farba Ngom rek moom nii moo ci des ba tey ci kaso bi mu ni ci dossier boobee nag daal nan lañ mën a accorder ab liberté provisoire maanaam ñu daal di yolamal ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr ba pare tamit daal di téye Farba Ngom ba tey ci kaso bi mun nag daal ci commission Tahirou ci boppam nag daal daan nay dindi bépp tuuma boo xam teg nañ ko ci kaw Farba Ngom daal di dénoncé nag ab concluse politique loolu yi la di xamle ci Sénégal 7 ba nga xamee ni daan na fay dem dañuy jàll ci beneen xibaar AS Ibrahima Traoré mi ngi dénoncé lu mu jàpp ni ab complot la te ay forces hostiles yu nekk ci Sahel ci boppam ñoom ñoo ko daal di amal le président du Faso maanaam président Burkina Faso kon ci boppam nekk président en exercice de l'Alliance des États du Sahel Ibrahima Traoré ci boppam nag daal daan ne condamné attaque bi nga xam ni ay attaque terroriste la ñu daal di koy def le 25 avril 2026 ca Mali ca ab communiqué moom AS nag daal ñi ngi dénoncé li nga xam ni moo di ay action coordonnées ngir daal déstabiliser région boobee daal di évoqué nag ab complot boo xam ni ay forces hostiles yu nekk ci Sahel bi ñoom ñoo koy amal organisation bi nag daal daan nay saluer kon riposte bi nga xam ni force armée yu Mali daan nañ koy def loolu tax ko ñaari contenir assaillants yooyee waaye ñu ngi réaffirmer ndimbal li nga xam ne ñu ngi koy am ci askanu Mali bi AS nag ñu ngi présenté seen am njaal ci victime bi waaye tamit di gën a dëggal détermination bi nga xam ne am nañ ko ngir topp xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ngir sécurité ak souveraineté ak stabilité mën a amaat ci bërëb boobee l'entente régionale de la division nationale de lutte contre le trafic des migrants DNLT daan nañuy déférer ñetti nit ci kanamu procureur de la République près le tribunal de grande instance de Fatick mise en cause yi nag ñu ngi leen di toppee escroquerie maanaam njublang association des malfaiteurs ànd def ñaawteef ak tentative de trafic de migrants maanaam kon jéem a jël ay nit yóbbu leen bitim réew ci jaarale ko noo xam ne nag du yoon opération bi ñu ngi ko amal ginnaaw enquête bu ñu tëj le 27 mars 2026 ginnaaw ab plainte boo xam ni déposé nañ ko ca poste frontalier de Karang réseau bi ñu ngi doon utiliser ab mode opératoire boo xam ne nag bu ñu saytu woon la ngir yóbbu nit ñi nga xam ne ay candidat lañ ca Espagne jaarale ko nag ci géej gi ñi nga xam ne ñooy victimes yi jóge ci Sénégal ak Guinée ñoom ñi doon nañ joxe ab somme bu toll ci 300 000 jàpp 430 000 de francs CFA di ko jox ab intermédiaire moom mi ne daal ginnaaw ba mu leen doon yóbbu ci ay piste clandestin kon jigéen moo ko doon def ñu ngeen amee fit doon leen yóbbu kon ci gare routière bu Karang avant d'être transféré dans un campement situé à Kougnadou en République de Gambie maanaam kon ci Gambie lañ doon jaaree ngir yóbbu leen ci loolu yi abonné leen ngeen activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.